أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء سلميني مع الأمين فوق الأمين الأنبياء لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالمطلق الضبابة هم سيداي لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا يرجف لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال مطلق الضبابة هم سيداي لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا يرجف لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال moom lañ ko yot noonu na dañuy jottali ko mu nuyoo rek waaye negg ni ko nag ki yóbbu jëf ji ba mu agsi ñu ñaan mu yàgg lool rek te yow nga di ko ñaan mbooloo mi nga àndal sa borom gën koo yokk gën koo barkeel dañ leen a ubbil baabul xeeraat ndax buñ la joxee rek nga indi ñoom it ñu gën a bari xéewal waaye nag nañ fekk ci yow wér ak gën a gudd fan ak tal rek barkeb sëriñ bi waaw dégg nga ñu negg ne ko kon jëf ji àgg ci moom maanaam ba dikkaat ko ba xam lu muy wax kon moom nga ma ñaanal ko toogaat bi mu toogaat tamit wéeru rek ñu negg ne ko ba mu yóot nañ ko bu ñëwee tam dégg nga إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ñu nuy ñëpp tey jaare sëriñ bu baax a baax sëñ Amdi Xadi buñ fekk ci kër gi doon yoon di suñu àddee waa kër Cheikh Modou Fatma ànd ak suñu jëwriñ sëñ maam Cheikh Fall di xalifa Cheikh Modou Fatma ak njabootu Cheikh Modou Fatma yëpp ak mboolem taalibe yi ñëwoon nag indi àddi ji tey gis nañ sëriñ bi jox nañ ko sant na gërëm na ñuy ñaan nag képp ko xamante ni def nga ci saw ñaq yàlla na suñu borom yokk bu nga yëg ko ci barke maam Cheikh Fall ginnaaw loolu itam ñi ngi ñaanal ki nga xam ne moom lañ fekk muy sëñ Amdi xalifa maam Cheikh Fall suñu borom guddal fanam yàggal ko fi suñu kanam ba ci kanam a kanam barke maam Cheikh Fall di ñaanal suñu xalifa sëñ maam Cheikh moom tam suñu borom guddal fanam yàggal ko ci kanam njaboot yëpp di wax nag murid yi ñu ngi leen di soññi ci liñ dëgmal mu mel ni joxe nañ suñu addiya waaye ñu ngi dëgmal koor ku ne xam na ni koor gi fi mu toll nii mën na ni ñaar fukki fan ak juróom benn wala ñaar fukki fan ak juróom ñett ci des kon ku ci nekk ci yéen rek kuy dégg suñu kàddu na nga bàyyi xel loolu nañ ci defoon daaw nan def nu ko raw bi sëñ bi soññi addiya ji li muy xat rek ku ci nekk ñun jaayante nga ba da ci saw ñaq donte jamono ji xat na wan def nga ci lu kawe suñu njort kon ñi ngi ñaan taalibe yi képp koo xam ne mi yaa ngi dégg suñu kàddu rek nga fexe ba ñi nga def ci addiya yi nga def noonu ci koor gi ci kàttanu yàlla ñu ngi tënk suñuy kàddu foofu rek di jox sëñ Modou Fall Alaaji moom tam jot la ci ay kàddu ci ndéglu sëriñ bi jërëjëf
bisimilah barke borom Tuuba ñu ngi nuyu ñi ci jataay bi ñëpp di gisal ci nuyoo bi sunu jëwriñ yi sëriñ maam Cheikh Fall di ko ñaanam yàgg fi lool di te màndoog wér moom lañ koy ñaanal jëwriñam ji mu fekk seet mu si ñam di Xadi Fall sunu borom yàggal ko fi lool te màndoog wér mu ñëwoon liggéeyam nag doon ko jébbal jëwriñam ji muy si ñam di Xadi muy lu am solo nag ci yoon yi di taarixit ci yoon yi ndax ku wax Baye Fall rek xam ne Baye Fall moom addiya moom mbirama sëñ bi nag di ci sant bu baax a baax ndax ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek noonu dong la demee day mel ni mbir mi xat na waaye nag ci wet gi ñu féete muy wetu Baye Fall ñun moom ndigal du ñu bett ndax waxtu ne ñu ngi jatu rek di xaar bëgguk sëriñ bi kon loola day mel ni sëñ baa ngi ciy gën a soññee ñu gën ca taxaw baax a baax ndax day mel ni sëñ Moustapha ubbi wax na ko léegi muy ndigal lii ñu doon indi si tey muy addiya yi moom day mel ne jébbal nañ ko borom te rafet nañ njort ci ni lu ñoŋ la ndax moom mii ñu jàkkaarlool dangay faral di dégg léeg-léeg muy wax ci addiya yi ne addiya de mooy alal ndax alal la joo xam ne nii du rot du raf du ràpp du rafle loolu la wax saytaan amu ci wàll kon loolu alhamdulilah ba ci sunu ñàkk duggee kon loolu lañ sant baax a baax xanaa kay li ma ciy dolli mooy moom mii di sëriñ bi mu ñaanal nu ba ñoom ñi nga xam ñoom ñoo koy jëf lenn ni dang-dang bañ ci am ndax kat fii ñu ko dugal moom lu fa yàqu amuto ci wàll moom xanaa fi mu jógee muy xaaj na mën nañ cee gis suñu bopp waaye ndokk nag ba loolu amul ndax lépp rek moom mii ñun alalam lan suñu jëm yi bu ko soxloon tey ñu jox ko loolu mu wér noonu kon ñu ngi koy ñaan taxawaay bi yàggu loolu tànn ko wér bu loolu wéet ñuy jottali kàddu soññ yoo xam ne sama mbokki dong yi laa ci soññ muy liggéey bii ndax kat fu nekk kër Cheikh Modou képp ku fa bokk bu fa ndigal jëbee mu néew mu bëri lay saw ñàkk tàbbal ko ca ndax mooy sa njariñ ndax kat lii raw na xamuñu lu ci sunu kanam kañ la ñuy fekk kon nañ fexe ba jëf ju ñëwati nañ ci dugal sunu ñàkk ndax mooy gàllaaj taalibe mooy ndimbalu taalibe kon loolu lañ ci saxaat dak waaw di ci soññ ñëpp nag li ñu dëgg ma nit muy koor gi ku ne xam na taxawaay bi ni mu demee nit ñi daa taxawee kon sëñ baa ngi ci soññ ñëpp nag day mel ni ñëw na nag te wala fi dañ ni ku yokku daa wàññi nañ ci defoon daaw xam nañ ko nu ko raw lañ ko war a defaat ren tey ñaan ñu fekk ko te tal ko barke sëñ Tuubaa sëñ bët mi ngi sant njaboot gi nag rawat na njaboot gi nga xam ne moom la bokkal Cheikh Modou Fatma su tuddee jëwriñam ji sëñ Ndonga Fall day mel ni yóbbaal ni ñëpp ak rakam ja bàyyi ngunda day mel ni ñoom ñëpp nag teew na ndax ku fi teewute sa njaboot teew na kon loolu sëñ mi ngi sant bu baax a baax ndax kat jóg leen ñu jóg yombul kon nii ñu ko taxawoon nii sant na ci gërëm nañu ñu nit ñu koy ñaanal moom Fall Ndiaga taxawaayam bi yàgg loolu tànn ko wér ndax kat wax dëgg yàlla li nuy laaj xam nañ fi ñu koy defal ñëw bii nag moom moo nañ ci si waaye bëgguñu ko woon sax nag ndax ñun ban ko xasee ba jox sunu liggéey rek bu jëloon almet taal ko amuñu ci soxla waaye moom kat yéeneem ak pas-pasam mooy fexe ba lépp lu ku baax di am waa kër gi am moo tax mu yéen mu ñuy soññ ci liggéey bi kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fu la tànd ko wér ñaanal ñëpp nag képp xam def nga fi saw ñàkk yàlla na ko suñu toog maam Seex Faal fulal mu yokk أكرم بربك أفابيب ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسعي من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء